ñoom instant bi nii xam nañ ne gars yi xoj nañ leen xam nañ ne gars yi dañoo décider jeunesse bi dañoo décider amul kenn ku leen mun a téye du kilifa diine du kilifa aada du kenn koo xamante ne que nii mun ngaa wax jeunesse bi ñu déglu la. parce que bu fekkente ne que nii président Ousmane Sonko génn na def discours démb c'est-à-dire Sénégal si boppam mooy changé te incha allahu taala force dafay changé. kon képp kuy kilifa diine tam boo ci waxee da nga siy ñaaw rek wallahi al azim amour bi nit ñi amoon ci yow cofeel bi nit ñi amoon ci yow weg bi ñu amoon ci bi nit ñi amoon ci yow di nga ko yàq te sa wax du njëriñ tus ndaxte ku gis discours bu président Ousmane Sonko def démb par rapport ak fan yi yëpp li ñu fiy waxtaanee naan ay ndaw ñi bu leen génn ku leen génnloo bu leen génn bàyyi leen di taal ak président Ousmane Sonko discours bu mu def démb. kon da ngay xam ne kon sénégalais yi décidé neen te wax dëgg yàlla nag ñun politiquement parlant président Ousmane Sonko leen di déglu bu dee ci diine nag duñ ko déglu voilà mais politiquement parlant ñun président Ousmane Sonko leen di déglu te li mu wax démb wax dëgg yàlla leer na nañ suñu bopp mooy résistance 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 force sama gars yi voilà. nag moo demee nii mbir mu nekk dafa am fu muy yem. kon complot bi fi nekkoon depuis 1960 ba tey ñoom nañ xam ne jeex na il faut ñoom ñu gëm yàlla nangu ne jeex na dama koy répété waat xam nga fan yi yëpp ñu ngi wax fan yi yëpp ñu ngi wax xam nga fan yi yëpp ñu ngi nekk di wax mais mbooloom nit ñi boo gisee démb ni ñu génnee ak booy détermination bi ñu am dem gunge président Ousmane Sonko nga war a xam ne kon wax dëgg yàlla kilifa gu ciy wax tamit di ànd ak Macky Sall sa waay da ngay yàq sa parole rek imam Khadim Sylla wax na ko si panel bale objectif pour le départ de Macky nit ñi yeewu nen ba pare kon li am solo ba am solo mooy nen wax Macky Sall dëgg ne ko Macky arrêtel yërëmal sa peuple ok yërëmal sa peuple nga deltu ginnaaw si lii ngay def même dégg ngeen diplomate américain bi lan la ko wax mais ñi nga xam ne dañuy investir ñëpp a ragal ñëw Sénégal parce que dañuy ragal buñ investir Sénégal ñu taal seen alal Sénégal instant bii nii économiquement parlant ak si mbirum diplomatie mais si catastrophe la Sénégal nekk loolu ñun ñu nangu ko ak ñu bañ ko ñu xam ko ak ñu ñàkk koo xam Sénégal si catastrophe la nekk. parce que amul benn dasaraan wala benn nit boo xamante ne que nii di nga ñeme ngaa ñëw instant bii nii di investir Sénégal parce que jàpp nga ne à tout moment mun na tàkk te li ko waral du lenn dul violence politique bi te kenn indiwu ko ku dul Macky Sall jàpp ay opposants di tëj jàpp ay nit di leen xoqatal jàpp ay activistes di